ndax bis bii képp ku dëkk Daaru Muxti war nga loo ci man ak loo ci mënul lépp nga def ko ci ndax Serigne Touba mu tedd mi bi mu ñibbisee ci géej gi nee na ba muy wax borom Daarul Muxti nañ daje Ndar bañ dajee ba yëkkati loxo jox ko ñu nuyoo mu ne ko lépp loo xam ne lii mbégum àdduna ak àllaaxira defal naa la ko yaag seen njaboot bis na tey kon bis bii rek mu ni Serigne Fallou Mbacké mu baax ma moo ko leerale noonu ci ñaar fukki fan ak ñeent yu ñu daan màggal moo ko toppal si ci nii su soobaan ndax loolee ñu ci gisante ak lañ ca waxante woon mu ni kon gannaaw loolu waxoon na ko maam Thierno kon war naa sant yàlla bu baax a baax ku bokk ci maam Thierno rek war ngaa sant bu baax a baax ndax loolu Serigne Touba mu tedd ma moo ko waxoon ndax moo ni ko woon defal naa ne ci mbégum adduna ak laaxira yow ak seen njaboot gépp mu ne kon mu ngi leen ciy sant bu baax a baax mu ne kon taxawaay yii ñu ciy taxaw war ngeen a xam ne lu ko mat a mat la mu ne mi ngi leen ciy sant bu wér a wér ndax boole ngeen ci def ci seen kàttan ak seen doole ba mu jeex ak seen alal ba mu wér waaye nag bis bi moo mat loolu lu ko mat a mat la ndax lépp lu ci waay def doo ko rëccu mu ne buñ ko fekkee buñ demee ba déwén lañ ca defoon danga ko xeeb ndax dana la ko téyel ba déwén mu ful ko delloo la ko mu ne baax na kon jërë ngeen jëfati